Kam moomee le plus que Nord nag collectif boo nga xam si mi ngi regroupé l' ensemble des forces vives de la population au niveau de Pikine Nord. Les conseils municipaux aussi ñu ngi ci biir. Et li ñu fi dajale nag tey je pense que ni sama xarit bi ñëw na ci sànq ci français mooy l'utilise foncier 4 hectares bi nga xam si moom moo nekk wetu arène nationale. Arène nationale bi je pense que ñëpp xam nañ ni suñ ko def barax la woon. Et barax boobu bi ñu ko fi defee ba pare dafa am espace bu desoon. Espace boobu desoon nag je pense que bi ñuy def pose première pierre bi le président Macky Sall am na ay infrastructures yu ñu fi diggewul. Mais nag ci biir loolu à notre grande surprise dañoo toog ba ci yàgg jekki-jekki gis ancien directeur de campagne bu maire Amadou Diarra ñu koy wax monsieur Makoura Mbouk ñu fekk ko fa muy tabax ànd ci ak ay agent yoo xam ci Pikine Nord lañu dëkk sol aussi ay tenues commune Pikine Nord tenues yu ñu soloon ginnaaw Pikine Nord lañ ci bind. Et bi ñu ñëwee interpellé ko dañu ñu maire moo ko fiy tabaxloo. Lan la ko fiy tabaxloo? Benn hangar boo nga xam dina jël 72 mètres de long ak aussi 24 mètres de large et 7 mètres d'auteur. Et bi ñu ñëwee aussi waxtaan ak moom pour mu arrêté mbir yi. Mais yamuñ ci loolu dafa am ñu interpellé le maire. Ñu ko monsieur le maire que gis nañ ko leen ne espace boobu ñu fay tabax te xamuñu lan moo lan lañ koy tabax te espace bi dafa am loo xam si dañ ko faa namm. Population Pikine Nord dafa am ay infrastructure yu ñu fa namm def. Mënuñu moom yëgul tinul li ñu fay def monsieur le maire ci boppam. Te promoteur bi ki doon tabax foofu nee nañu maire moo koy tabaxloo te ñu fa fekk ñuy tabax aussi gilet yi ñu sol ay Pikine Nord lañ ko bind. Photo yi je pense que après mun nañ ko partager ak yéen parce que photo nañ leen def nañ lépp. Parce que ñenn ñi sax biñ leen njëkk a interpellé ci conseil municipal bi dañ ñu assainissement lañ fay defal population. Mais bi ñu ñëwee laaj promoteur bi nga xam moo fay tabax ci boppam moom dañ ñu hangar lañ ko fay defloo. Waaye à notre grande surprise dafa am conseil yoo xam si ñoom ñoo interpellé le maire ni moom yëgul lan lañ koy def. Et ci lañ nag ñun jël suñu ay responsabilité en tant que des jeunes yu dëkk ci commune bi en tant que des conseils municipaux en tant que aussi des responsables de la commune ñu ni promoteur bi na arrêté foofu lan fay def ba ay jàppante xaw fa am. Bi ñu commissaire woowee ñu dem ci commissaire waxtaan ak moom jógee fa aussi dem ci sous-préfet waxtaan ak moom ci la sous-préfet ñëw arrêté les travaux. Waaye nag ñun loolu lañ gisoon yaakaar na loolu hangar kese moo fa doon nekk mais à notre grande surprise bi ñu defee suñuy gëstu ba dugg ba ci biir ndekete loolu luñ doon def la noonu rek pour muur suñuy bët. Ndekete ñoom dañoo def lotissement ba nga xam si 98 parcelles de terrain à usage d' habitation lañ def lotissement ci suuf boobu noonu. Et loolu li ñu ko xamloo mooy que ni dafa am ay boo yoo xam si ay bail yoo xam si à usage d' habitation yoo xam si directeur des domaines mu ngi tuddoon Modou Gueye ex directeur des domaines moo ko signé. Am ay nit ñu ngi ko jox jaay leen ko pour ñu dëkk foofu noonu ci suñu suuf. Te loo xam si conseil municipal yëgul tinul mosuñoo def délibération sur cette question pour wax que ni foofu dañ fay def ay terrain à usage d' habitation. Am na nag délibération bu ñu mos a def. Délibération boobu bi ñu koy def dañ doon laaj suuf si foofu parce que foofu domaine privé de l' état la dañoon laaj suuf si état pour def fa ay infrastructure collective lu ci mel ni préfecture parce que Pikine amul préfecture lu ci mel ni maison de la jeunesse parce que Pikine da koo soxla lu ci mel ni maison des femmes parce que Pikine da koo soxla lu ci mel ni centre des métiers parce que Pikine da koo soxla ak aussi GIE ba nga xam si maire moo ko proposé woon boppam conseil municipal. Mais à notre grande surprise dañoo dindi loolu léegi ne nañ ay kër lañ koy def. Kër yooyu nag bi ñu ko def bañ cee lëkkaloog benn promoteur bu moom entreprise xerus bu tudd Diouri Diallo moom nee na moom moo sëkk foofu parce que foofu réellement sëkk nañ ko. Bi ñu koy sëkk nag jaaxaloon nañ trop parce que xamuñu woon ku koy sëkk. Mais nee na moom moo lëkkaloog maire bi ci ay waxam waxu Diouri Diallo nee na am na convention bu mu signé avec la commune de Pikine Nord pour exploiter site boobu noonu. Te convention nag li koy tënk ci wàllum collectivité territorial dafa am lu ñuy wax article 81. Lépp lu jëm ci wàllum convention balaa ñu koy def fokk conseil municipal bi def ci délibération et fokk conseil municipal bi aussi gis convention bi xam convention bi lan lay wund lan lañ ko war a def ak nan lañ koy defee. Mais ba fi ñuy wax ak yéen ni am na conseil municipal yu toog fii mosuñu gis convention mosuñu gis contrat bu lié le promoteur Diouri Diallo avec son entreprise xerus ak la commune de Pikine Nord. Donc foofu je pense que am na faux et usage de faux ba nga xam si ñu fay am. Et biñ gisee loolu nag dañu jug dem rencontre le directeur des domaines en l' occurrence monsieur Modou Gueye dama naan sax ex directeur des domaines moom aussi mu leeral ñu ci lu bari ni ñu moom li mu jàppoon ak la fay am gis na ni bokkul.
moom sax ci boxam jëloon na engagement ni baay yi mu fa jot a joxe yépp da koy annulé. Engagement boobu la jëloon devant nous mais gisaguñ matérialisation boobu noonu. Maintenant moom mu jox ñooy information yu bëri par rapport ak site bi aussi wax ñu effectivement am na ay terrain à usage d'habitation yoo xam si moom lañ ko bëgg a def ba nga xam si promoteur bi ak maire ak ñoom ñëpp defal nañ seen ay liste ba wax tour yi fa war a nekk yi nga xam si seen kër war na fa nekk. Mu am ay kilifa diine am ay conseils municipaux am ñoo xam si aussi ci population bi lañ nekk temps yi ñoom ngeen gis ñu jug tëbëk a dal pour défendre loolu pour mu jàll parce que ñoom dèjà am nañ ci terrain jàpp nañ ni am nañ ci terrain parce que ñun jàpp nañ ni kenn amu fa dara parce que foofu kenn du fa tabax terrain. Bi ñu jugee ci moom aussi moo duggee ci moom daf ñu boole ak Doudou Diallo ni ñu dem leen ngeen waxtaan ak Doudou Diallo le promoteur woo ko pour mu recevoir le collectif moom aussi recevoir na le collectif ci lañu joxee information yu bari ni ñu moom signé na contrat ak maire ba pare convention la signé le maire ba nga xam si moom am na lu mu ci war a am parce que moom moo exploité nee na def na fa lu mat 400 millions ci wàllum sëkk bi ay camion suuf yi bari la jënd sëkk foofu nee na nee na aussi ci biir terrain yi am na terrain yoo xam si maire moo ko moom am na terrain yoo xam si waa domaine lañ ko sédd am na terrain yoo xam si moom moo ko moom donc maanaam paacoo nañ suuf si ñoom seen biir ba pare te ñun ñu nga ñooy conseil municipal Pikine Nord yëguñ ci dara loolu muy benn. Beneen bi aussi mu ni moom état lay liggéeyal te nee na moom am na doole yoo xam si mun na dugg ci service su état yi def lu ko neex te ñun boobaa duñ ci mën dara et beneen bi aussi mooy que ni sëkk nañ ko ba auteur ba nga xam si tey ñi dëkk quartier Ndiassane je pense que ni ñoom bu xiinee rek waxuma sax taw instant bu xiinee rek ñoom ñëpp dinañ génn parce que tey sëkk nañ ko sëkk ba nga xam si tey même waa ONAS ñi nga xam si amoon nañ fa ay tuyo yoo xam si moo doon évacuer les eaux de pluie foofu yëpp fatt nañ ko te li ko def mooy promoteur Doudou Diallo te amul benn autorisation ba nga xam si moo ko may moom ak le maire Amadou Diarra ak waa domaine ñoom ñoo ànd lëkkaloo def bi faux usage de faux bëgg koo tekki ndoddu askan bi moo tax nag ñun ñuy yëgal askan bi yëpp askanu Pikine yëpp waxuñu sax Pikine Nord kese am na luy waaja xew ci site boobu noonu te ñun en tant que des élus en tant que aussi askanu Pikine Nord des jeunes yoo xam si dañoo fonk seen gox loolu duñ ko seraan te duñ ko nangu dèjà préfet le sous préfet de Dagoulane arrêté woon na les travaux fan yi gisaat nañ leen ñi ngi ñëw di rond foofu pour nenn dañuy continuer seen ay travaux léegi nag ñun ñu ngi interpellé état ñu ngi interpellé aussi le préfet de Pikine di ko wax que ni képp kuñ fekk ci site bi nga fay def dara lépp lu fa xew ñoom ñoo jël seen ay responsabilité parce que ñun duñu seetaan li nga xam si moo fay am tant que teguñu ko ci yoon bañ gis këyitu leer ni lii kat moo fa war a nekk et que population bi askanu Pikine représenté par le conseil municipal les conseils municipaux délibéré nañ boo wax lii moo fa war a nekk parce que conseil municipaux yi délibéré nañ ba pare wax lii lañ bëgg mu nekk fa maanaam li ma doon wax sànq muy que ni bëgg nañ fa terrain stade municipal bëgg nañ fa école primaire bëgg nañ fa maison des femmes maison des jeunes bëgg nañ aussi préfecture Pikine bi nga xam si ñu ngi géejewaay ñu indil ñu ko fii Pikine moom rek lañ dese suuf ak yeneen infrastructure yi nga xam si bëgg nañ ko yëpp ñu tënk ko ci conseil municipal conseil yëpp délibéré ko ñu dogal xam lan lañ koy def mais benn promoteur bu jógee fële rek yor xaalisam xamuñu lu mu séq ak maire ñëw ni dañuy dagg suñ suuf def ko ay terrain jaay ko loolu ñun duñ ko seetaan en tant que des jeunes de Pikine Nord. Maintenant nag ci biir loolu le maire biñ ko ci interpellé ba léegi nangu wut a convoqué conseil municipal toog na presque 5 mois di daw question bi nee na du convoqué conseil municipal di tax nag ñu woote ndaje bi le maire dafa jékki-jékki convoqué conseil municipal def ci 10 points ci ordre du jour bi nee na ñaari fan la ñuy def conseil municipal day am premier jour am deuxième jour waxu suuf si nga xam si ñun moo ñu gën a soxal mu jër ko yóbbu ko dernier point ci deuxième jour bi pour bu ñëwee bëlëfe ko mu dem moo tax dañ leen di yëgal yéen ñëpp surtout la presse jour boobu noonu bu leen ko manqué surtout deuxième jour bi muy le vendredi yéen ñëpp ngeen ñëw teew xool la moo fay xew parce que li ñu bëgg mu leer dinañ ko leeral ci conseil municipal bi parce que nee na moom foofu lay leeralee su doon leeral point boobu je pense que point bu am solo la benn fan kese moom kese jaroon na ordre du jour conseil municipal mais mu jël lu ma 10 points tënk ko ci dernier point la ko def 10e point ci conseil municipal bi nga xam si moom lañ war a tenir et que ni mu ko ci defee aussi mbiru caaxaan la parce que nangu wut a tudd convention bi mu am ak promoteur bi te promoteur bi moom nee na am na convention mais promoteur bi nangu wut a génne convention bi ñu teg suñ bët ñun bu boobaa bu ñu ñëwee dinañ laaj maire convention bi ko lié ak le promoteur yéen ñëpp ngeen teew fa aussi ak seen i caméra xool moom lan lay tontu
parce que promoteur bi moom nee na am na convention bu ko lié ak le maire Amadou Diarra. Le directeur des domaines aussi confirmé nañu ni am na convention bu lié le maire Amadou Diarra, waxuma le conseil municipal de le maire Amadou Diarra ak le promoteur. Et le maire moom moomu souci bay signé convention, c'est le conseil municipal moy autoriser la signature, le conseil municipal musul autoriser cette signature là. Donc nak fiñu jëm moy que ni conseil municipal bobu nonu convention bi dina genn wala ñu xam nu ñuy def. Maintenant liñu jaaxal ci mbiri mo tax ñu bëgg laaj ay questions. Question yi ñuy laaj moy que ni mo duggé le directeur de domaine waxna ni mom souf ci fekk na bu yagg ñom ñu commencé dox promoteur bekk Amadou Diarra néna aussi joxé na ay bail mais da ko joxé sur la base de délibération ba nga di commune moko ko déposer. Té délibération bobu aussi lu am solo da cey am parce que dañu ñëw conseil municipal le maire Amadou Diarra def ci ordre du jour bi ni re demander à ce que le conseil municipal autorise ko à négocier et à signer des conventions pour exploiter souci ni. Conseil municipal bobu conseil municipal yi fi nek yépp mën nañ ma témoigner man ma jël parole liko monsieur le maire dama def amendement ñun kat mën nañ la autoriser nga négocier parce que yow yaay personne morale commune bi mais mënuñu la autoriser nga signer luñu gisul donc dañ lay autoriser nga dem négocier ji bo négocier ba paré indul ñu xol li nga négocier ñu dog la autoriser nga signer muni mom d'accord na lolu donc dina dem négocier ji bu paré ñew su féké lim négocier doyna ñu autoriser ko mu signer. Mais malheureusement à notre grande surprise dañu jékki gis mu publier ben délibération bo xam néna ñun ñoko def ñun yeguñu ko néna ñun ñoko autoriser mu négocier ba paré signer convention ak Dourou Diallo té convention bobu ñun téguñu suñu bëtt donc fofu ya du faux usage de faux. Maintenant nak dañ koy laaj ci ñetti version yi nga xam ci mo jotta am mom le maire Amadou Diarra limu wax le promoteur limu wax ak Modou Gueye directeur domaine limu wax lan mo ci dëgg loolu lañ koy laaj. Benen bi aussi moy nan la ben promoteur mëna gagner marché bo xam ci existé wul parce que marché bi ñuy wax nenañ dañ ko signer entre le maire et ou bien la commune et le promoteur de marché bobu amul fenn fu mu figurer ci plan de passation de marché bu commune bi de 2021 à aujourd'hui amul fenn fu marché bobu non di feñ mën ngeen dugg ci site ARMP bi ngeen vérifier yeen en tant que des journalistes. Benen bi aussi moy pourquoi contrat bi nga xam ci mom mo lié nenañ mom mo lié man duma wax le conseil municipal duma wax la commune mom mo lié Amadou Diarra ak promoteur bi pourquoi contrat bobu non conseil municipal mënu ci tek beut lan lañ ci neub su fekke da contrat bi amna lan lañ ci neub. Benen bi moy ban montage financier lañ def manam commune bi lolou mu bëgg tawax parce que mom ci lim délé lim liko lekkale ak promoteur néna centre commercial da fay am centre commercial bobu nan lañ koy tabaxé kan moy génné xaaliss bi buñu génné xaaliss ba paré commune bi lan la ci am montage financier bobu non aussi bëgg nañ féké existé na ñu génnal ñuko ñu ñu gis ko maintenant pourquoi mom biñuy laaj souf ci parce que souf bo koy laaj domaine dafa am yoon bu muy jaar fokk nga def délibération wax li nga ci bëgg def pourquoi biñuy laaj souf ci mu ñew def lañu délibération niñu dañ ko bëgg def préfecture dañ ko bëgg def GIE dañ ko bëgg def maison de la jeunesse dañ ko bëgg def centre des métiers dañ ko bëgg def terrain ba tuddé won terrain sax terrain matériel saignant pourquoi biñu démé ba domaine accordé len niñu légui souf ci ci ay waxam le monsieur le maire mo ñew conseil municipal niñu légui wax len alhamdoulillah souf ci ñoon laaj muy 4 hectares le président Macky Sall jox nako fikine nord légui niñu légui wax len alhamdoulillah lepp luñ ko bëggoon def dinañ ko fa def. Maintenant pourquoi biñu démé wara signer ak promoteur bo xam ci moy exploitateur pourquoi ñëwaatuñu indi convention bobu non conseil municipal ñu délibérer ci loolu aussi ñu koy laaj le maire ak aussi ñi nga xam ci ñom ñoo sékk mbir muy le préfet bi nga xam ci mom moy valider ces délibérations. Li ñuy laaj autorité étatique nak moy ñu arrêter systématiquement lepp lo xam ci mi ngi xew ci site bi parce que buñ ko deful ciow dina fa juddu te boba ñom aussi dañ leen di mettre devant leur responsabilité. Benen bi aussi buñu yam fofu parce que fiñu tok ni moy ECOPN fi ci ginaawam yépp bo leen démé di ngeen ko gis ay arrêt d'escos so leen paré mën ngeen na jël seen caméra yi sori wul ginaaw théâtre de Berlin ay tabax yuñ fay tabax ñu tuddé ko arrêt d'escos ñu arrêt d'escos ñoo fofu arrêté ko mais ñi ngi continuer di tabax guddi pour régler lool yépp dañuy laaj l'état du Sénégal notamment le premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ci tay gis nañ bimu ñëwé ba légui problème foncier mi ngi ci taxaw bu baax diko régler
dañuy laaj ñu auditer foncier wu Pikine Nord yépp ñu xam Pikine Nord lan moo fi nekk ci suuf kan moko mom ak suuf ci aussi nan lañ ko joxé dañuy laaj audit bobu non ñu defal ñuko au niveau de Pikine Nord benen bi aussi conseil municipal yi liñ leen di laaj yu Pikine Nord population bi mo leen fal population bi mo fal monsieur le maire niko yow kat lañ woru jité ñu commune bi mais dafa am conseil municipal yu mu fal aussi toxtal ko ci niko yeen aussi dañ ñu saytu le maire def conseil municipal yoy aussi ñi ngi leen di wo leen mettre aussi face à leur responsabilité leen wax kan ñu taxaw pour défendre souf Pikine Nord bi parce que souf bi kessé le Pikine Nord déssé donc ñi ngi wo Pikine Nord yépp conseil municipal yépp duñ yam rek nak ci conseil municipal parce que amna fu muy toll mom mo am majorité bir conseil municipal amna fu muy toll population mo koy réglé bu xom donc ñi ngi wo population Pikine Nord yépp di leen wax kan sen alal lañu nara taxat taxaté donc vendredi moy jour conseil municipal bi bép population bo ngam dekk nga Pikine Nord am nga droit ñeu assister ci conseil municipal bi amo droit jël parole nak mais am nga droit ñeu bokk ci conseil municipal bi dégg lañ fay wax donc ñi ngi wo population bi yépp bu kenn tok sa kër nak ba mbiri passé nga nan conseil municipal jël ñu sen responsabilité ah ñun de luñu mën ak suñu kemtalay carte nañ ko def question yu ñu wax bi dinañ ko laaj lepp luñ fa bëgg def da du jaar yoon dinañ ko bañ mais nak amna fu ñu toll population ñoy taxaw ni maire arrêtel parce que nak commune bi ko jappé momelam té momuko momelu ñëpp la ñun nak dañoo juk taxaw pour sam suñu momel donc nak li ñuy wax population bi mom la ñëwaat rek pour que ñu ériger wu en bouclier nak du xex du xëcio du sanni xër du jamanta paka moy que ni ñëw taxaw taxaway bi ba ñëpp xam nañ li ñuy def ci commune ñor na len et que d'accorduñ ci parce que li avenue Pikine Nord la avenue Pikine Nord la parce que Pikine Nord amatul ben souf bu fi dess souf bi kessé mo fi dess gis ngeen arène nationale buñ ko fi def fossé nañu def ko fi ñi ñi indil ay jafé jafé li aussi buñ sérané le pire moy ñew parce que dinañ fi def yenen infrastructure yo xam ci xamuñu lan lañuy jural ëlëk té ben doomu Pikine Nord du fi am parce que terrain yi lima dégg ñukoy jaayé ñom parce que am nañ ay courtier yu wër di commencé jaay lima dégg ñukoy jaayé amul ben doomu Pikine Nord bi sa poste jotté ci souf soofu non tax ñun sax dañ pa bëggul souf kenn bëggul tay fofu ñu tabax fa ay kër liñ fa bëgg moy ñu tabax fa ay infrastructure de public askan yépp bokkandoko xalé yi am fu ñuy foyé mag ñi am fa nga xam ci dinañ fa def seen ay activité donc lool dal mo waraloon jotaay bi tay leen waxtan di leen sante di leen gërëm yeen journaliste di sante aussi l'ensemble des conseils municipaux yi fi tew population bi ñi fi tew ñëpp parce que bobu ba légui surtout la jeunesse bobu ba légui ñi ngi juk taxaway bi ñi ngi leen di yak lu nekk ñi ngi leen di xoxotal ñi ngi leen di wax lu nekk je pense que tay alhamdoulillah tay bu leneen xewon bu nguur gi tabbon ci yeneen loxo gem na ñun ñi ñep ñi ngi ci kasso bi parce que menacé won non menace yoy defon nañ ñuko élection yi lañu mo leen fi bayyi néwon nañ bu élection yi jallé ñun ñep nañu jël duggal ñu ci kasso bi parce que waxu suuf xalé duko wax élection yi nak alhamdoulillah amna num démé amnañ yaakaar ci nguur gi fi nek pour mu fajal ñu suñu ay rangoñ parce que li ni vraiment dafa nek luñu soxal loñ xam ci bëggu ñu bayyi mu jall donc nak ñi ngi wo population bi yépp presse bi aussi yeen am ngeen ci solo ñi ngi leen di wo pour ngeen ñew parce que bu leen waxtaan bi recce ëlëk bu génné lu ko neex lay wax mais bo leen fekke waxtaan bi lim fa wax yépp di ngeen ko dégg li ñuy tont di ngeen ko dégg nañ xam ko dëgg bu fété di wax aussi le promoteur Dourou Diallo Pikine Nord fi amu fu souf na bayyi souf ci gudd gi mu fi ñew di fi sul lim fi sul na bayyi gudd gi ñu fi andal di fi ñew di def lim fi def en tout cas bép agent bo nga xam fekk nañ ko fa dinañ arrêté mbiri té jappanté mën na fa am di wax préfet ak wa domaine ñu xol souf ci nan lañuy arrêté mbir yi liñ fay def ba paré bañ régler liñuy régler ba paré ko fay def dara nga doko fa def donc lolu ñu ngi interpeller waat ñëpp di remercier waat ñëpp leen jaajeufal ñu amé ay questions suma nata nga mën nañ ko